Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bokki julit yi, bokki talibé yi, bokki sénégalais yi, delu ci wat nañu fi ci BD TV di bankas ci groupe Baye Diéguel communication mi gëna ragniku ci seeni appel ak seeni attentes jëm ci seen xewi diiné ak seeni xewi aada. No nga leen di nuyu, no nga leen di siaré, no nga leen di ñaanal jamm te diko sakku ci yeen. Jiital ci kilifay diine yi ak kilifay aada yi, xarit yi ak soppe yi ak wëlëre yi ak am ci jàmm yi, mboolem ñi nuy déglu ak dinu seetaan fu ñu mën di nekk ci réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di delloo ay nuyoo yu ànd ak cant ak ñaan ak ngërëm te ñaan yàlla dolli jàmm ci réew mi. Bokk yi tey ji di altine ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru juin 2026 xam nañu ne nawet bi mi ngi dëkkmal. Amna ay barab yoo xam ne jot naa tàmbalee taw, am na ay barab yoo xam ne jot nañoo tàmbalee ji. ku tudd nawet nag tudd gàncax, tudd baykat, tudd ab sàmm ak yi ci aju. waaye li ma tax a jóg tey moo di waxtaane diggante ab surga bu dem ci barab di fa nawetaani ak njaatige la nga xam ne moo jàpp surga bi ngir bëgg ñoom ñaar ñu ànd liggéey bu jariñu jotee ñu bokk jariñu. waaye bala ma tàmbali waxtaan wi, bokk yi saa yi ñuy duggee ci njalbeenuk nawet yàlla ji taw wàcc ay xéewal yu bari, ñax mi tàmbalee sax ànd ak gàncax gi, waroon a doon mbégte ci baykat yi, waroon a doon mbégte ci sàmm yi, waroon doon mbégte ci mboolem sénégalais yi. jamono jooju seytaane day xam aw xay, sàmm yu baree bari di boyal seenug jur mbaa jur ga di leen rëcc, ñu di ko tàbbal ci tool yi baykat yenn yi, ñoom it duñu ko mën a muñ. ay jëflante di fa am te diggante sàmm ak baykat jàmm rekk fa war a dox, ndax ñoo bokk àll bi, bokk réew mi, bokk suuf si te mënuñu koo séddoo. te nit ñi nga xam ne mooy sénégalais yi, ni ñu yittewoo lu jóge ca mbay ma ni la ñu yittewoo lu jóge ca càmm ga. te baykat bi ak sàmm bi ñoom ñépp a yem ci doon ay sénégalais, ñoom ñépp a yem ci bokk suuf si, ñoom ñépp a yem ci war a jariñoo suuf si. waaye rikk waaye nañ seddante ay cër, rikk waaye nañ balonte ay àq, rikk waaye nañuy jéggalante ak yërëmante. na sàmm bi dem ci parlo ya wala bërlu ba sàmm fa ak juróom, baykat bi ab toolam sës ci wetu caawa na ko ñag te di ko wattu. waaye baykat yi nañu am yërmande, sàmm yi nañu wattandiko ak tooñ. bokk yi lii ak njalbeen la gu ma doon doore waxtaan wi. li ma tax a jóg mooy diggante surga bu jóg di nawetaani ak njaatige loo xam ne dafa bëgg surga bu mu àndal liggéey. bokk yi wolof yi day nee nañu ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wéttali ubal bunt bi wër leen a jotale.